nga dégg ñentel bi mooy gaalantil nit óolul ko ba benn mbugal du ko laal amutul lu muy ragal ci biir bàmmeel amul wenn ay woo xane danay laal aji deeji moom mu jege ko xanaa lu mooy ne dugal ko biir aljana te xa aljana xam ngeen ne xaalidina fiha abadan ulaika hum xayrul baria loolu la alquran wax juróomeel bi moo di bépp bàkkaar boo xane am nañu ko suñu génni àddina moo xam bàkkaar bu ñu jiitaloon la ci seen njëlbeenu dund moo xam bàkkaar la bu ñu yéexee ci seen mujjug dund yàlla dana ko ramaas def ko muy njëggal mu jox leen ko yàlla dana leen jéggal mboolem bàkkaar boo xane amoon nañ ko moo xam bu ñu jëkkee woon la moo xam bu ñu yéexe la kookoy juróomeel bi te nag damay wax ne léeg-léeg nga tudd ay ngëneel yoo xane sama borom a koy jox nit nit am fitu taxaw di ko weddi naan lii manu la am ma ne ndax yow yaay amal dara ndax yow yaa man dara ndax yow yaay kisañ dara ndax dhalika fadlullahi yutihi man yasha ngëneelal yàlla jaam bu neex yàlla yàlla jox la ko te bu yàlla di jël ngëneel loolu di ko jox jaam du tàggu benn jaam lan moo tax jaam am sañ-sañu taxaw naan lii kat amul nekkul te loolu bokkul ci ay xéewalam bokkul ci ay teraangam bokkul ci lamu moom bokkul ci la ko yàlla jox bokkul ci li ko yàlla séddee nga yëg ne kon wenn yiw moo am yiw woowu nag ci loxol yàlla képp la ne te yàlla dong mooy fay mooy may mooy xañ lii nag ngëneelal yàlla la lu yàlla sotti ci ashaaba tijaani ashaaba cheikhna ahmad tijaani radiallahu anhu te lu mën nekk la lu mën a mën a nekk la te insha allahu taala daañu la ko lajjil ci biir alquran ba nga yëg ne lu mën nekk la ndax xam nga ne képp koo xam ne nit ku baax nga jaamu yàlla yàlla fay la yiw woo xam ne xajul ci sa compte bancaire yiw dana ko sotti ci say doom dana ko sotti ci say sët loolu kon lu mën a nekk la te loolu alquran la demal ci suratu tur kooku mooy juróomeel bi juróom-benneel bi mooy ab tiijaan su génne àddina la koy topp ci bor topp ko ci ay tooñ yoo xam ne tooñante ne ko ak ay nit bu ñu demee ba mu génn àddina kenn dootul tibb ci compte bancaire yiiwam di ko tibb di fay wala ñuy dindi ci compte bancaire safaanu gaay di ko ko sotti moom wattabi'atu min khaza'inil majid la min hasanatim yu'addiha alwadud non la ko maam cheikh sayyid alhaj malik waxe ci fakiham la len top ci magasin xewalu yalla mu tedd mu kawemi ci lañu koy genné fayé ko waye ken du ko genné ca sen yiwye xolal ngeene lu magli waye waxuma nak nga ne ab tidiane la rek dama lepp rek te duma fay bor bi suma deeyee yàlla fay ko déedéet waxuma it ab tidiane la rek ku ma neex tooñ lu ma neex def xam ngeen ne al amnu min makrillah jàngoon ngeen ko ci suru tariqa bi bépp tidiane boo xam ne dangay manifesté wu naan ab tidiane la ku ma lepp duma la fay ab tidiane la damay tooñ ba mu neex ma bala nga dee yàlla roj ci sa tidiane ba mu set wecc nga xam ne booy dee doo dee ci tidiane wala iyaz billah yan ci yàlla musal
kon la len top ci kon borba bu lay top day don bor bo xane dang ko lepp te munu loko fay amo itam loko fay ci adina sama borom du togn ken wama rabbuka bizallami lil abid te kom ñew ngeen fayante fokk nga fay yalla day tibbu ci mangase xewelam fayal la bar bi bayel ak sa yiw waye du tibbu ci sa yiw mukk diko jox kele di tibbu ci ay safanam di lako jox kokoy juroom benen juroom ñettel bi nak juroom ñaarel bi mune yalla du len regle yalla subhanahu wa ta'ala du len regle du len geussu du len laaj ci lu neew ak lu bari yawmal qiyam manam yawmal qiyam talibi tidiane duñ ko audit audit bi audit bobu nga xamne sunu borom subhanahu wa ta'ala dana ko def kep kuy jam ashabat tidiani sayyidul wujud sallallahu alayhi wasallam garantina mawlaya shafi rahmat tidiani رضي الله عنه نيكو ساك نجابوت دوني تي بوك بو موك يال نانيو يالا بولا نك تي اك نجابوتام ما تخ دون تيجان لو جافل دون تيجان لو جافي جافل لو جافي جافل كوكوي جوروم نياري بي جوروم نيتيل بي نك خامغا يوم القيام نييب داكور ناني نك كير دو ام لودول كيروك بروم بي سبحانه وتعالى كير غوغو نك kep kuy talibi tidiane yalla dan la keral ci keram gogu ya ngay tok ci souf keru arash yowmal qiyamah karu yalla gogu nga xamne ben ker do nga am muy ker gogu yow mi talibi tidiane su ëllëgé fofu ngay tok sëriñ bi lolu amna solo de sëriñ bi lolu amna yiw sëriñ bi lolu amna ngeenil serigne bi lolou forna serigne bi lolou kawena serigne bi lolou magna ja'alana allah min fi'ati tijani yalna ñu yalla boole ci ashabat tijani radiyallahu anhu ko koy juroom ñettel bi nak bu ñuy jéggi sirat ñom talibi tijani ñoy gëna gaaw xefa xippi ndax ci kaw lafi malaayike yi lañuy jaar la ilaha illallah da xam ngeen ne sirat mo gëna sew karaw te mo gëna sop jaani ñangor jo xane dañ ko laal muy badar niko ta wa in minkum illa waridha amul ben minde bu fadul jaar ben nga jëm aljanna ba nga dess fa waya ala kulli halin yunu aljanna mumki dig jahannama ken du dem aljanna ak aljanna jo meuna jëm dudul ni ci bun ci dig jahannama ngay jaar pour yegg fa kep ko xane nak talibi tidiane nga so deme ba wara jaar fofu le sunu borom subhanahu wa ta'ala day jox ndigal malaayike yi ñu talal seeni laaf dal di cey jaar nga dal di yik ci kaw laaf ya ba jall motax yaay gëna gaaw xef ak xippi bayil xel ne fofa du adina al-akhirah te fokk nak fariqun fil janna fokk fariqun fis sa'ir kurel bi dañu demal janna yam ci ala boole kurel bi dañu def safara yam ci ala musal waye ala kulli halin lolou fokk mo am cheikh tidiane nak radiyallahu anhu neena mamam joxnako bi garantie fukel bi nak moy degu kawsar bobu nga xane ku ci xass nan doto mar nga xane yowmal qiyam taxaway bu yag la مقداره 50,000 سنة مما تعدون نخاني تخواي بو يق لأي دون بو تر لأي دون بو متي لأي دون تا
talibi tijani kérok yalla subhanahu wa ta'ala dana len ci nandal bañu man waye ja'alana allah min fi'ati tijani